salak ñi tedd fi indi wa min alamatil aqli bokk na ci mandar gay xel ngay baye xel ci ñi nga xamni sukkanul qubur no dekk almer wa tazawwadu li sukkanul qubur nga leen di wutal yobbal ndax seen ñaan yalla du ko def delo su yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam neena so ñaanale neewi da lay ñaanal ni yalla nga fi yag di ñu ñaanal ndax fi ñu tollu dara mo la gën fi jëriñ lu ñaan ak sax ku leen ñaanal yalla ñom seen bop ñaanal leen te ñom seen ñaan yalla du ko delo kon yalla ñu yalla jappalé bo leen se ñinga xamé ni ci ñu mënu ñëwé ci ñaan ma sha Allah Il n'y a pas de problème.